ABS Pro ni ngeen ko yàgg di xami agence de production publicitaire mag la spécialisée dans la conception de logo bu mu mën a doon ñoo ca mën affiche flyers bâche publicitaire t-shirt personnalisé jàpp leen daal ABS Pro le meilleur de l'audiovisuel. sunu jëwriñ Serigne Talla Mbacké di ko ñaanal sunu borom mu wéral ko te yàggal ko fi ci daraje Serigne Saliou noonu yi lañ koy ñaanalee sunu jëwriñ Serigne Samba Diaw mi nga xam ne mi ngi ni toog ñu ngi koy ñaanal sunu borom wér ak fanu gudd di ko ñaanal Serigne Abdou Latif mi nga xam ne yaram bi daa xaw a sutante mi ngi sàkku ci mboolem yépp ñu ñaanal ko sunu borom defal ko ak wér defal ko fanu gudd defal ko ak wér. noonu lañ koy sàkkoo ci mboolem suñu jëwriñ yëpp rek sëñ Cheikh Diop ak sëriñ Baskaak ak sëriñ Sang ak mboolem suñu jëwriñ yi fi teew yëpp rek ñu ngi sàkku ñu ñaanal leen suñu borom bàyyi leen ci suñu kanam. daara ji mi ngi sant bu baax sunu wayjur di koo xam ne saa su ne day taxawu daara ci fànn yëpp muy sunu yaay yaa Mbenn Njaay ñun ñëpp ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm ci taxawaayam ndax ba mu jàppee ba léegi bàyyiwul te saa su ne fu nu gestoo gis ko ci sunu ginnaaw te xam nañ ne mag la coono yi bari na yitte yi bari na waaye saa su ne rek mi ngi taxawu daara ji ci fànn yoo xam ne daara ji mun cee taxawu boppam ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di sant bu baax mbooleem jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk ci sunu kanam buñ ci tuddee sëñ Talla rek mi ngi mel ne tudd nañ ñëpp. daara ji tamit mi ngi sant mbooleem ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi la ñuy wax ne ku wal mburu tuddub dëkk fédération bi dafa am ay section yoo xam ne fenn fu ne daa am ñu ku ko fa représenté di taxawu mbooleem ña fa féete section yu mel ne Touba mooy dayo bi mooy moom la ñu wax mooy dàtt bi mooy dàttu garab gi Serigne Samba Diaw moo jiite mbooleem fédération bi bu dee Dakar ñi ngi sant bu baax Serigne Cheikh Abdou Ndiaye ci taxawaayam ci section yi di sant bu baax Mbour waa Mbour Serigne Moustapha Samb ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm ak mboolem waa Mbour yëpp di sant bu baax Serigne Samb Thiès ak Serigne Dieng xëy na xat-xati jamono yi tax ñëwuñu waaye ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di sant bu baax waa Kaffrine ci taxawaay bii nga xam ne taxaw nañ ko fédération bi ak dalal gi nga xam ne dalal nañ ko mbooloo mi ci xar kanam bu yaatu waaye ci ay xéewal yu mat te matale buñ ci tuddee sëriñ Baye Dame Wilane ak sëriñ Ibou Ndaw danañ mën a yóbbaale waa Kaffrine yëpp gis nañ fi wëllëre yi ak xarit yi ak am di jàmm yi ak mbooleem ñi nga xam ne ànd nañoo ak ñoom ci liggéeyub sëriñ Saliou bii ak mbooleem soxna yi nga xam ne ñoom lañ bokk nekkal kon fédération Darou Minane mi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ci taxawaay bi nga xam ne taxaw ngeen ko di ñaan suñu borom mu defal leen tawféex te ñu xam ne lii yàgg ngeen koo taxawee ndax xel kom jeeg gàmmu geeg lu ne jaar na fi waaye saa su ne buñ gessoo gis seen jëf ak seen taxawaay bu rafet ñi ngi ñaan suñu borom mu defal leen tawféex di sant bu baax mbooleem ñi nga xam ne ñoo leen jàppale ci anam yi ba ñu mën a defal fédération bi fii ci salle bi ñi ngi sant mbooleem ñu leen ko jàppandalal ñëpp di ñaan suñu borom mu defal leen tawféex ju yaatoo yaatu ci daraje Serigne Saliou ñi ngi sant bu baax waa daayira Nahju Xada Il Haaji sëñ Daam Seck ñëwoon na fi léegi jël fi kàddu ñi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ci taxawaay bi nga xam ne ñi ngi koy taxawu di ko ànd ak ñun liggéeyub Serigne Saliou bii di sant bu baax waa daayira Nooru Daarayni Serigne Ahmadou Cissé jël na fi kàddu léegi ci njiital Serigne Saliou Cissé ñi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ci seen taxawaay ak ci seen pëstéef ak ci seen pas-pas di ñaan suñu borom ñu yàgg ànd liggéey bi waaye noonu la ñuy sante soxna Gaas Njaay mi nga xam ne moo jiite mbooleem soxna yi di ñaan suñu borom mu yàggal taxawaay bi ci darajee Serigne Saliou noonu la ñuy sante bu baax ànd liggéeyal Serigne Saliou di ab kuréel boo xam ne soxna yaa xadi moo ko jiite ca Ndakaaru yaa xadi Fall ñi ngi ñaan suñu borom mu gën a yàggal ànd bi te gën ñoo dimbali ba lépp lu ñuy jëf ñu daje cee ngërëmul sëriñ bi ñi ngi sant bu baax mbooleem soppe yi nga xam ne ñoo féete Touba Jiwaalo ci njiitul sëriñ Maam Cheikh Ndiaye ñi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ci taxawaay yi nga xam ne weesu na di leen soññ ci li ñu dëgmal ndax saa su ne bu daara ji soxlaa lu jëm ci li ñuy yëngu dañ koy jàppandal daara ji ba daara ji du ci ñàkk dara ñi ngi ñaan suñu borom mu yàggal ànd bi ci daraje sëriñ bi di sant bu baax waa diwaanu sëriñ Saliou sëriñ Amsa Ndiaye jël na ci kàddu léegi ci ndigalul sëriñ Cheikh Diop mu ndaw di ñaan suñu borom mu yàggal taxawaayam daara ji ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm ci taxawaayam di ñaan suñu borom mu defal ko tawfeex ju yaatu defal ko ak wér ci daraje sëriñ bi di sant bu baax waa daayira Taysiroul Hassir
day mel ne teewuñu fi waaye saa su ne ñoom itam buñ àndee ci yëngu yi nga xam ne ñi daara ji mi ngi koy yëngu dañuy ñëw di ànd ak ñun liggéey bi ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm sëriñ Jaxumpa ak mbooleem ñi mu àndal liggéey bi yëpp di sant bu baax waa daayira Gaarang sëriñ Maam Balla Mbàkke mi nga xam ne moo ko jiite bokk ci ñun ñi ngi leen di sant di leen gërëm ndax liggéeyu Xelcom bi saa su ñëwee dañuy def ay coono yu bari jóge fu sori ñëw ànd ak ñun liggéey bi ci sëriñ Saliou rek tax ñu di ko def ñi ngi ñaan suñu borom lépp luñ ci jëf ñu jëlayee cee ngërëmul sëriñ bi di sant bu baax waa jàmbaari sëriñ Saliou sëriñ Ablaye Ñang jël na fi kàddu léegi ci turu sëriñ Daam Njaay mi nga xam ne moo ko jiite ak mboolem ñi nga xam ne ñoo taxawu daara ji mboolem section yi nga xam ne ñoo am ci jàmbaari sëriñ Saliou muy section Dakar ak section Bawol di ñaan suñu borom liggéey bi nga xam ne yéene nañ ko ci liggéeyal sëriñ Touba lépp ñu day ceeg ndimbalul sëriñ Touba di sant bu baax waa daayira Miftahul Muna teew ñu fi ndax xati jamono yi sëriñ Baylaat Fall moo ko jiite ca Daaru Tansil doon ku yàgg ànd ak daara ji ci taxawaay yi nga xam ne daara ji mi ngi koy taxawee saa su ne ci liggéeyu Xelcom bi dañuy ñëw di ànd ak ñun liggéey bi ñi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di ñaan suñu borom mu defal ñu tawféex ba ànd bi yàgg lool te lépp luñ ci jëf dañu cee ngërëmul sëriñ bi di sant bu baax suñu mbokki donga yi nga xam ne ñoom la sëriñ bi tudde woon mañ moo nóoré ni te képp kuy dongab sëriñ Saliou rek nga tabbi ci biir kuréel googu muy mañ moo nóoré ni fii fu aay di daaree ni nga xam ne sëriñ bee ko bindoon ci loxol boppam tudde ko njabootu boppam gii di donga yi sëriñ Souhaïbou Ndoye nag moo leen jiite mi ngi nii teew bu teewee moo fi teewal mbooleem mañ moo fi nóoré ni bi nga xam ne ñoo aju ci kër gi di ñaan suñu borom mu defal ñu tawféex defal ñu sutura bañ yàgg a teew ci lu mel nii te lépp luñ fi tënke suñu borom mi nga xam ne moo am kattan te lu àgg moo ko àggale yàlla nañu suñu borom dëbb kattan dëbb ñum xel ak xéewal ba lépp luñ fi tënk rek suñu borom yombalal ñu ko ban defe ko ni ñu ko bëggee di sant bu baax mbooleem kilifa yi nga xam ne teew nañ fi waaye buñ ci tuddee sëriñ Bada Fall ñi nga xam ne yàlla dogal na ñu doon ay sang bokk ci sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi doon ñoo xam ne tamit saa su ne waxtu wuñ nekkee ci yëngu yu mel nii dañuy ñëw di ko ànd ak ñun ak sëriñ maam Cheikh Sarr gis nañ fi sëriñ Abdou Salam Fall ak sëriñ Abdou Aziz Fall buñ fi teewee ñoo fi teewal mbooleem Baye Fall yi nga xam ne ñoo bokk ci daara ji kon day mel ne bu ñu tuddee ñooñu rek day mel ne tudd nañ ñëpp waaye ñu beral ak cant beral ngërëm mbooleem ñi nga xam ne ñoo doon taxawu bis bii ba yàlla dogal mu réussir muy sëriñ Dame Wilane ak sëriñ Ibou Ndaw daara ji nee nañ mi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di ñaan suñu borom mu defal leen i tawféex defal leen sutura defal leen jàmm ci darajee sëriñ Saliou mi ngi sant bu baax mbooleem soxna yépp nag ndax saa su ne waxtu wu ne buñ gessoo gis leen buñ laajee ngeen joxe fu ñu dem ngeen toppuñu bu dee Xelcom kenn mënu leen fa bu dee ci gàmmu gi kenn mënu leen bu dee ci ndog yi kenn mënu leen buñ wootee ci fédération yi wala ci assemblée générale yi saa su ne buñ gessoo gis leen te lu laaj ngeen jox ñu kon ñi ngi ñaan suñu borom mu defal leen teraanga defal leen i xéewal ci seen kër yi defal leen njaboot gu leen noppal ci darajee Serigne Saliou defal leen jàmm defal leen i xéewal ci darajee Serigne Saliou ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp